policier ndey pigli agresseur yeug bi saté saté ndey xaré agresseur dama len do handay agresseur yi di bëgg ndey moy lool kuy dandey doola ma fay rool ngeen koy moy lool ha légui ndey dëkk bi ndey amul ndey lo wax moy lool moy lool moy wax ak ndey moy lool moy wax ak yeen bo len bëggé ko kéegi da nga dem japp ndey agresseur yi baraka ñuy baraké bank jamburi ak ñuy dem di daji magasin jamburi ak goor jigen yi voilà ak goor jigen yu nekk ndey ci dëkk bi moy lool ah ngeen bëgg japp wéen kuy dandolem ah ko xamna ko mo yoro won ndey mo yoro won seen kër yoro seen famille ah yoro seen lepp moy lool do la ñam xolé daldi ko dubbi digi ak ñuy baraka banque ak ñuy def ay vol bétail ah du yoon de paré moy lool du yoon waaw affaire yoy moy lool dengen mo wax naka ken nak moy palay moy lool